Sëñ Tuubaa dafa amoon jataay boo xam ne dafa am ku ñëw di ko laajaat lam doon wax mu daal di am kum laaj ne ko man xanaa li may wax daa leerul soxna soo xam ne ma nga woon ca buntu ba njaaree mu ne ko xanaa man li may wax dafa leerul mu ne ko ah kay leer na waaye nit ñi dañ laa waggar soo dee wax ñu bëree bëri duñu dafa mel dañ laa xaw a tëy tuuti mu ne ko xaaral mañ kaay jege si ma wax la lan moo waral loolu ne ko ab jaam bu ne rëkk fi yàlla lépp lu sori yàlla da koy moytu ne ko xanaa gisoo am néew ñenn ci nit ñi dañoo ragal néew te kenn mës na gis néew bu jug def kenn dara soo fanaanoon ak doomu aadama ci néeg ngeen di waxtaan ba yàgg mu ne nem nga ne xaar suñ jóob mu ne nem nga xool mu ne nem dootoo ñeme ci néeg bi te tey nga ci wat moom bi mu ne nem nga war a gën a ñeme ci néeg bi ndax bi mu newut nem mën na laa rey mën na laa jam mën naa kër teew waaye léegi nee na nem waaye nag daf na rëgg ci yàlla moo tax dootu ko ñeme xaw nga génn dem néeg moo doo fanaan boo ñëwee ci armée li buñ ne laa kaay jullee ko mbaa kaa sang ñu bëri fii ñi muñu sang néew ñu bëri ñi muñu sangum néew ndax néew dana rëgg ci yàlla moo tax Sëñ Tuubaa ne ko ab jaam bu dee rëgg fi yàlla lu sori yàlla da koy moytu moo tax lu bëree bëri bu may wax ñu bëri nañoo bañ a sa xam-xam li wax kon rëy mooy ñàkk a nangu ak dëgg xol bu tilim moo koy waral wa israarun ala laib mooy nuur ci am po waxut su jooxu ne am bari am po de daan nuur ci am po à part yi li ci nekk ci ay xeeti jeu bu ne mi dégg nga am na koo xam ne su bëggee nax doomam da koy jox rek mu nekk ci du ko tegal alxuraan mu koy diglu ndax am na muy waajal ci moom waaye jeu yi rek li dugg jox ñenn ñi moom ay match yi ci la ñuy sëgg guddi di ci sëgg bëccëg li ñu xam ci ay joueur kenn ko xam nañ toll amut man dëgg maa nit ku gën a ñàkk fu la bu xamul joueur xaw ma joueur yi ngay topp nii naan maanaam léegi équipe sangam jënd nañ ko loolu boo ko xamee ba pare loo ci jëriñoo yow moom lu mu lay mosal yow lamb ji nii Yékini nii Balla Gaye nii sëriñ bi ñëwal del sil Sëñ Tuubaa mii bañ ñëwee di ko nawal am mbër ne ko mbër mii day wax dëgg yàlla ñu bëgg nga ñaanal ko ndax moom moo ub lamb ji mu ne bërët ñëw ba ci armée li njéeréem yi mu joxoñ gaaña ne nu mu def ak mbër mi téeral ñii bay li seen caaxaan dem jaamu yàlla man léeg-léeg mooy xool xam naa dañ naan kii dafa xaw a wéra di tuuti su ma doon xool nit ñu topp as mbal topp ko jox ko yitte joo xam ne dégg nga ma bu fekkee waa ji daa xariñ sax ba am kum jaarale barab bi am fu ko jaarale nit ñuy ak wane ne kii defut dara la defut kooku noonu góor ba taxaw ca kaaye moom tam di cekki mel ne koo xam ne daa am lu muy def te dara la defut dem jaamu ji yàlla war a def maanaam dañuy dem ba addina bi dafa soppeeku léegi maa caaxaan yi léegi mooy dëgg gi léegi mooy ak neen israar ala laib xubbun li dunya bëgg addina gi moom ci wàlla koo gis rek saa way mi ngi fees dell ak bëgg addina jataay boo xam ne sax dañ ko faawoo mi ngi xool ba xam dàll di xool ba xam portable mu fay war a yóbbu di xool ba xam lan bëgg addina gu metti yonent yàlla Muhammad nee woon na man li may ragal ci yéen xeet wi du ak ñàkk ndax xam naa du ngeen ñàkk waaye addina laa leen di ragalal addina ubbee ko rek ngeen daal di koy song far benn yoon xubbun li dunya i'timaadun lil wara mooy sukkandiku ci mbindeef yi bàyyi suñu borom yàlla fàtte suñu borom yàlla lu xew rek lu ne gëtt ne jon rek sa xel dekk ci nekk ci doomu aadama nahima mooy ngir fuqule baat bi loolu lay tekki baatu nahim mooy fuqule nga xam ne yow sa yitte jëpp yaa ngi ko jëmale ci jaami yàlla yi yàlla ne naa ci alquran wa ala allahi fal yatawakkalil mutawakkiluun wa ala allahi fa tawakkalu in kuntum mu'minin waaye du tax mukk sa xel nga jëmale ko ci suñu borom subhanahu wa taala Sëñ Tuubaa teg ci bu mujj bi muy du'ful yaqin alladi sadal bariyata an tawakkulin ak wax dëgg nee na maanaam yaqin gu am faiblesse man ni nga war a wóoloo yàlla des nee na ñàkk wóolu yàlla gu wér moo gàllankoor ñu bëri mënu ñu wakkirlu ci yàlla ndax xam ngeen ne yaqin muy kóolute muy jur tawakkul